asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk mi bul fàtte abonné commentaire partager like ndax dana bokk ci li ñuy may doole. bul fàtte commentaire bindal lu mel ni macha allah wala rek lépp loo xam ne baax na. xayaakumullah wa bayaakum. haya nabda. ad darsu lii moo di bind ba assaadisa achara bi aji fukkeel ak juróom benn. lii moo di bind fukkeel bi ak juróom benn. almudarrisu jàngalekat bi mooy wax ne liman ana ñeel na kan haadihil aqlaamu yile estilo yaa muhammadu yow muhammad ne ko hiya ñoom lii ñeel nañu ma yaa ustaazu yow ustaaz bi almudarrisu jàngalekat bi ne hiya ñoom jamilatun aji rafet lañu jiddan lool wa haadihil kutubu yile téere aljadidatu yu aji yees ahiya ndax ñoom laka ñeel nañu la muhammad ne laa déedéet hiya ñoom téere yi yees yi li xaamidin ñeel nañu xaamid. jàngalekat bi moo njëkk a wax ne liman haadihi l aqlaamu ya muhammad estilo yi kan moo leen moom yow muhammad ne ko hiya lii yaa ustaaz estilo yooyu day maa leen moom yow ustaaz bi. jàngalekat bi ne ko bi gi de moom rafet nañ lool. téere yu bees yi nag moom ndax yaa leen moom muhammad ne ko déedéet téere yu bees yooyu day xaamid moo leen moom mooy hiya li xaamid. almudarrisu jàngalekat bi ne ayna dafaatirukum ana seeni kaye yaa ixwaanu yéen mbokk yi. ali ne hiya ñoom kaye yi huna nekk nañu fii ala haadal maktabi ci kaw bile taabali bindukaay. jàngalekat bi dana leen ayna dafaatirukum yaa ixwaan ana seeni kaye yéen mbokk yi. ali ne ko hiya huna ala haadal maktab kaye yi dañu ngi fii ci kaw taabali bindukaay ji. tamarinun li ay exercice la te amal seetantalal loolu mooy bu njëkk bi kon al awal te amal seetantalal al amsilata misaaliya al atiyata yi aji dikk. tamrin bu njëkk bi moo di nga seetantal misaal yi di bëgg a dikk. al mufrad nga ne haada kii talibun ab étudiant la jadidun bi aji yees. dañ cee teg huwa moom min Belgique mi ngi bàyyi ko Belgique. kii day ab étudiant bu yees la moom nag mi ngi bàyyi ko Belgique loolu lépp nag kenn rek lay waxal. xam nga haza kii loolu kenn la mu ne huwa moom mu góor ma fi nekkut loolu itam kenn la moo tax mu indi al mufrad. al jamu mu ne haula i ñile tullaabun ay étudiant lañu jududun yu di way yees. dañ cee teg hum ñoom min Belgique ñi ngi bàyyi ko Belgique. xam nga haulaay day wane mbooloo mu góor mii fii mu taxaw hum itam di wane ñoom mbooloo mu góor ma kon loolu jam la. al mufrad nga ne haza xam nga ñaari mufrad yooyu yëpp nag dañoo am xel. nga ne haza talibun étudiant bi ngay wax ko am xel la. huwa min Belgique étudiant bi fi nekkut ku am xel la. haulaay tullaabun étudiant yi ngay wax naan ñii étudiant yu yees lañ ñoo am xel lañ. hum min Belgique itam hum ñoom étudiant yi itam ñoo am xel lañ. mu ñëw nag ci mufrad mi nga xam ne moom daa amul xel moo tax mu def ko ñaari dog fee mu def fa alif fee mu def fa baa ma ne lee mooy dog bu njëkk bi lee mooy dogum ñaareel bi. nga ne haza lii fee da nga ne woon haza kii haza lii kitaabun ab téere la jadidun bi aji yees da ngay wax huwa moom téere ba min Belgique mi ngi bàyyi ko Belgique. lii day ab téere la boo xam ne moom téere ba lii ab téere la bu yees téere bi nag mi ngi bàyyi ko Belgique. xam nga haza kenn lay wane waaye amul xel kon lenn lay wane waaye gis nga ne amul xel téere bi amul xel. nga ne huwa jooj day dellu ci kitaabun waaye amul xel. nga ñëw ci aljamu mu ne haadihi lile kutubun ay téere la jadidatun yuy aji yees hiya ñoom téere yi min Belgique ñi ngi bàyyi ko Belgique. nga haadihi day junju téere yi gis nga téere nag day mbooloo moo xam ne amuñ xel dañ koy jàppee rek ni jenn jigéen nga takk loolu. ni ngay jëflanteeg jenn jigéen noonu ngay jëflantee rek ak mbooloo moo xam ne amuñu xel nga bu doon jenn jigéen da ngay wax haadihi jadidatun. nga kutub nag ay téere lay firi te amuñu xel. hiya itam gis nga ci téere yi lay dellu hiya ñoom téere ya gis nga ne bu doon génn jigéen itam hiya moo cay dellu. gis nga fee mu ne ali ne hiya huna te foofu ma ngi fay wax kaye ya. tamrinub ñaareel bi at tamrin athani moo di xawwil walbatil al mubtada ma fi kullin ci kenn ku ne mooy fii di fii kullin ci képp rek minal jumali ci jumla yi al aatiyati aji dikk ilaa jam'in jëm ci jam'u
jumla yi di bëgg a dikk jumla bu ci ne da ngay seet mubtadama mufrad la yow nag da nga koy jéem a def jamu maanaam mubtadama day tegtale leen yow nag da nga koy jéem a def mbooloo ci nii mu la ko wane nag ci misaal mu njëkk mi misaal mi mooy haza lii baytun kër la haza kenn la gis nga lenn lay wane haza lii nga wax waxoo ñii waxoo yii wala bàyyi mel noonu haza lii baytun kër la haza kenn lay wane nga ne haadihi lile buyutun ay kër lañu noonu na nga koy def xam nga fi nga ne haza baytun ñu ne la haza jii di mubtada def ko jamu da ngay wax haadihi lile buyutun ay kër lañu haadihi boobu li muy mel ne mufrad kër yi lay junj kon mel na ne rek jamu mu ne haza lii najmun biddiw la nga ne ko haadihi lile nujumun ay biddiw lañu xam nga nujum ay biddiw lay firi mbooloo mu amul xel la noo koy jàppee ni jenn jigéen boo doon junni jenn jigéen jege looy wax haadihi kon nga ne haadihi lile nujumun ay biddiw noonu rek nga koy jàppee nag haza lii darsun bind la nga ne haadihi lile durusun ay bind lañu ndax mbooloo mu amul xel la nga indi haadihi ni ngay def ak jenn jigéen rek mu ne haza lii qalamun stylo la nga ne haadihi lile aqlaamun ay stylo la haza lii baabun bunt la nga ne haadihi lile abwaabun ay bunt lañu haza lii nahrun ak dex la nahrun ak dex la nga ne haadihi lile anhaarun ay dex la haza lii jabalun aw doj la nga ne haadihi lile jibaalun ay doj la jibaalun ay doj la mu ne haza lii kalbun ab xaj la nga ne haadihi lile kilaabun ay xaj lañu kilaabun ay xaj la mu ne haza lii baxrun géej la nga ne haadihi lile bixaarun ay géej lañu bixaar mooy firi ay géej wa idal bixaaru haza lii kitaabun ab téere la nga ne haadihi lile kutubun ay téere la kutubun mooy firi ay téere fiiha kutubun haza lii ximaarun mbaam la nga ne haadihi lile xumurun ay mbaam la nga mbooloo mu amul xel la ay mbaam ak donte am na ruwaay amul xel rek moom danga koy jàpp ne jenn jigéen rek wax haadihi lile day xumurun ay mbaam la mu ne haza lii sarirun ab lal la nga ne ko haadihi lile sururun ay lal la surur mooy firi ay lal fiiha sururun ala sururin haza lii daftarun kaay la nga ne haadihi lile dafatiru ay kaay la haza lii maktabun taabali bindukaay la nga ne haadihi lile makatibu ay taabali bindukaay la haza moo ci topp haza lii funduqun ab hôtel la funduqun ab hôtel la nga ne haadihi lile fanadiqu ay hôtel la mu ne haadihi lile saatun am montur la nga ne haadihi lile rek saatun ay montur la la amul xel moom moo xam góor la moo xam jigéen la ñoo ci yam xam nga yee nga wees yépp ci haza ñoom ñëpp ku ci ne góor la bi nga ñëwee ci haadihi nag moom jigéen la waaye lañu waxoon du soppi ko saatun buñ ko jamaa mbooloo mu amul xel la ay montur da nga koy jàppee rek ni jenn jigéen wax haadihi lile saatun ay montur lañu mu ne la haadihi lile sayyaaratun ab oto la nga ne ko haadihi lile sayyaaratun ay wata la mu ne la haadihi lile tairatun ab avion la nga ne ko haadihi lile tairatun ay avion lañu mu ne la dhalika loolee najmun biddiw la fii day ni ñu junjeelu sori la indi nga ne ko tilka loolale nujumun ay biddiw la mu ne la tilka loolee sayyaaratun ab oto la ba tey tilka sayyaaratun rek tamriinub ñetteel bi mu ne ashir junjal ilal asmaa i jëm ci lisim yi ashir junjal ilal asmaa i jëm ci lisim yi al aatiir yi aji dikk bismi ishaaratin ci ismu ishaara munaasibin bi aji yelloonteeg lil qaribi ñeel aji jege lisim yi di bëgg a dikk daa bëgg nga junj leen wane leen te defe ko ismu ishaara boo xam ne day junj lu jege haza mooy genn góor gu jege wala lenn lu jege te doon lu ñu góoral haasihi mooy jenn jigéen ju jege boo koy junj wala lenn lu ñuy jigéenal te mu jege haulaay moo firi ñu jege ñi moo xam góor lañ moo xam jigéen lañ ak ñu mën di doon waaw mu ne rajulun waay nga ne ko haada kii rajulun waay la xam nga rajulun góor la nga indi haada junjee ko mu ne rijaalun góor aw góor nga ne ko haulaay ñi la rijaalun ay góor lañu rijaal day firi mbooloo mu góor ñetteel mu ne kalbun nga ne ko haada li kalbun xaj la xam nga rajulun moom góor dëgg-dëgg la rajulun nit la góor dëgg-dëgg la te amum xel boole ca moo tax ñu bëgg a wax kalbun nag amul xel moom te lu tee rek nga ne haada ñooyam rek ci ne muzakkar la rek mu indi kilaabun ay xaj nga ne ko haadihi li le waxoon nañ la ni ngay jàppee jenn jigéen rek bu dee ci wàllu yi noo ngay jàppee mbooloo mu amul xel kilaabun ay xaj xam nga ne amul xel bu dee ca benn xaj ba moom moo góor dëgg ñoo yam ni nga ne woon haada rajulun rek ngay wax haada kalbun
waaye fii da ngay wax haadihi lile kilaabun ay xaj la. mu ne duruusun ay leçon nga ne ko haadihi lile duruusun ay leçon la. mu ne mudarrisuuna ay jàngalekat nga ne ko haula ay ñile mudarrisuuna ay jàngalekat lañu. mu ne axawaati samay mbokk yu jigéen nga ne ko haula ay ñile axawaati ñooy samay mbokk yu jigéen. haula yi moom day wane day junñu mbooloo mu jege rek xam nga nee nga haula yi mudarrisuuna te ñooñu góor lañu nga ne haula yi axawaati te ñooñu jigéen lañu. mu ne aqlaamun ay istilo nga ne ko haadihi lile aqlaamun li tax nga ne haadihi indi haadihi ji wane jënd jigéen mooy aqlaamun mbooloo la mu amul xel mbooloo mu amul xel da nga koy jàpp rek ne jënd jigéen te ci barab yi bàyyi ko nuru. mu ne kitaabun ab téere nga ne ko haza kitaabun. sayyaaratun ay woto nga ne ko haadihi sayyaaratun. sayyaaratun benn woto nga ne ko haadihi lile sayyaaratun ab woto la. ximaarun mbaam nga ne ko haada ximaarun. kutubun ay téere nga ne ko haadihi kutubun. xumurun ay mbaam nga ne ko haadihi xumurun. aynun mooy topp bu dee bët nga ne ko haadihi lile aynun bët la. tabibatun ab docteur bu jigéen nga ne ko haadihi lile tabibatun. haadihi kile tabibatun ab docteur bu jigéen la. tabibatun nga ne haula yi ngay indi foofu tabibatun. aynun dañ koy jigéenal mboolem cër yi nga xam ne ñaar la rek dañ leen di jigéenal mel ne loxo ñaari tànk ñaari nopp ñaari bët yooyu cër yi nga xam ne benn lañ na moom dañ leen di góor ki ar rasu wala al wajhu wala al batnu. tamriinub ñeenteel bi mu ne ashir junjël ilal asmaa i jëm ci lisimi al aatiiti aji dikk bismi ishaaratin ci ismi ishaara munaasibin bi aji yelloon teeg lil ba'iidi ñeel aji sori. maanaam lisim yi di bëgg a dikk daa bëgg nga junj leen wane leen te defee ko ismu ishaara boo xam ne day junj lu sori. ismu isaara buy junj lu sori nag nu mu demee mu ne la bu dee génn góor ga day mbaa lenn lu góor la day zaalika nga indi. bu dee génn jigéen ga day mbaa lenn lu jigéen la day tilka nga indi. bu dee mbooloo mu amul xel itam tilka nga indi. bu dee ulaa'ika nag mooy fii rek mbooloo ma nga xam ne nekkuñu fi te doon ñu amum xel maanaam mooy junj mbooloo ma amum xel te sori. mu indil la taalibun kooku góor la ab étudiant nga ne ko dhalika koo kële taalibun étudiant la. mu indil la tullaabun nga ne ko ulaayika ñoo ñële tullaabun ay étudiant lañu mu mbooloo mu góor la. mu indil la najmun biddiw nga ne ko dhalika loolee najmun biddiw la. mu indil la nujumun mbooloo mu amul xel tilka nga indi kon jiwane jënd jigéen nga ne ko tilka loolale nujumun ay biddiw la. mu indil la bintun nga ne ko tilka koo kële te muy jigéen bintun xale bu jigéen la. mu indil la banaatun nga ne ko ulaayika ñoo ñële banaatun ay xale yu jigéen lañ. gis nga ulaayika moo junj tullaabun te étudiants yi ay góor lañu moo junj itam banaatun te banaatun ay jigéen lañu ulaayika moom day junj rek mbooloo mu am xel te sori boole ca ulaayika ñoo ñële ngay wax ulaayika ala hudan. darajatun ab welo nga ne ko tilka loolee darajatun ab welo la. darajatun ay welo nga ne ko tilka darajatun kee moom darajatun li tax nga indi ko mooy day jénn jigéen moo tax darajatun. fii nag darajatun li tax nga indi tilka mooy day mbooloo mu amul xel. daraajaatun ay welo xam nga ne amul xel. sariirun ab lal nga ne ko daalika loolee sariirun ab lal la. mu ne la sururun ay lal nga ne ko tilka loolee sururun ay lal lañ. fee nga indi daalika sariirun benn lal moom góor la moom moo tax nga indi daalika mooy junj génn góor gu sori. sururun nag day mbooloo mu amul xel ay lal xam nga ne amul xel da ngay indi haadihi sururun. waaw maanaam da ngay indi tilka ndax fii nga toll da lay junj loolu sori. tilka loolale sururun ay lal la ni ñu ko waxee léegi. dajaajatun ginaar nga ne ko tilka loolee dajaajatun ginaar la. madrasatun école nga ne ko tilka loolee madrasatun école la. mudarrisaatun ay jàngalekat nga ne ko ulaayka ñooñee mudarrisaatun ay jàngalekat yu jigéen lañu. xaajun aji aj nga ne ko daalika kookee xaajun aji aj la. xujjaajun nga ne ko ulaayka ñooñee xujjaajun ay ajkat lañu. masjidun jàkka nga ne ko daalika loolee masjidun jàkka la. sayyaaraatun ay woto nga ne ko tilka loolee sayyaaraatun ay wata lañu. fii nag dala fi am lum la fi bëgg a tënkal maanaam asmaul ishaarati lil qaribi mooy baat yi junj ku jege baat yi junj lu jege al aaqili te am xel boole ca. jàppal ne fii ci wetu ndeyjoor gi mu def numéro 1 bindal la ci asmaul ishaarati lil qaribi al aaqili dala fi indil boo bëggee junj loo xam ne dafa jege te amum xel boole ca. waaw xam nga taalibun étudiant dafa jege te amum xel boole ci nga ne ko haada kii taalibun ab étudiant la. haulaai tullaabun dañoo jege te amum xel boole ci moo tax nga indi haulaai. haadihi taalibatun dafa jege moo tax nga indi haadihi. haulaai taalibatun itam noonu la taalibatun dañoo jege. kon boo bëggee junj ku góor ko amum xel da ngay indi haada. boo bëggee junj ñu góor te amum xel da nga indi haulaai.
boo bëggee junj kenn ku jigéen te amum xel da nga indi haadihi. boo bëggee junj itam mbooloo mu jigéen te amum xel da nga indi haulaay moom gis nga ne jigéen ñi ak góor ñi ñoo ci am moom mbooloo mu amum xel rek lay junj moom. bu dee ca kenn ka nag moom da ngay indi haza bu dee góor, bu dee ca jigéen ja nga ne haadihi. fee mu bind numéro 2 bi nag di asmaul isharati lil baidil aqil dalay wan boo bëggee junj loo xam ne dafa sori te amum xel. xam nga fee da nga ne lil qaribil aqil lu jege nekk fii te amum xel, fee nag lil baidil aqil loo xam ne dafa sori nekk na le waaye nag lu amum xel la noo koy junjee. mu ne la bu dee génn góor da ngay indi daalika ni ki daalika kookee taalibun ab étudiant la. bu dee mbooloo mu góor nga indi ulaayka ni ko ulaayka ñoo ñële tullaabun ay étudiant lañu. bu dee jenn jigéen tam sori da nga indi tilka ni ki tilka kookale taalibatun ab étudiante la. bu dee mbooloo mu jigéen te sori nga indi ulaayka rek ba tey ni ki ulaayka ñoo ñële taalibatun ay étudiante lañu. kon boo bëggee junj ko amum xel te sori te muy génn góor ga da nga indi daalika ni ki daalika taalib te taalib étudiant dafa am xel. bu dee mbooloo mu góor ma nga indi ulaayka tullaabun. bu dee jenn jigéen ji nga indi tilka ni ki tilka taalibatun. gis nga ulaayka moom ñoom ñaari ñëpp a ci am mbooloo mu góor ma ak mbooloo mu jigéen ñaa ci am moom ndegam am nañu xel rek ulaayka nga indi ulaayka tullaabun ñooñu ay góor lañu ulaayka taalibatun ñooñu ay jigéen lañu. ni ñu yemewoon ci haulaay rek la yemee ci tullaabun. waaye fii nag moom bu dee ci mufrad ma daañu wóote ndax fee da nga ne daalika fee nga ne tilka. mu ñëw ci ñetteel bi mooy asmaul isharati lil qaribi gayril aqil da lay indil boo bëggee junj loo xam ne dafa jege waaye amut xel. boo bëggee junj lu jege te amutum xel nooy def mu ne li bu dee loo xam ne góor la da ngay indi haza rek ba tey moo góor ga amul xel ñooy am ni ki haza lii baytun kër la moo ko fa nga ni haza taalibun rek ñooy am. waaye nag bu dee day mbooloo nag bu dee day mbooloo moom da ngay indi rek na nga daan waxee ak jenn jigéen ni ki hazihi lii la buyutun ay kër lañu. xam nga buyut ay kër lañu, ay kër moom amuñu xel da ngay indi hazihi. doo fa indi haulaay déedéet haulaay ñu amum xel lay junj da ngay indi hazihi ki hazihi buyutun. ne ko bu ma bëggee junj lu jigéen loo xam ne amutum xel nag nan laay def te jege boole ci mu ne da ngay indi haadihi ni ki sayaaratun ab oto jigéen la am na taa te amutum xel ab oto nga ne haadihi li la sayaaratun. nga ne ko bu ma bëggee junj mbooloo moo xam ne bu jigéen lañ te amutum xel nga mu ne la moog jenn jigéen ñooy am haadihi rek ngay indi. ki amutum xel moom gis nga ne haada rek moo ci nekk góor. bu dee mbooloo ma amul xel da ngay indi haadihi. bu dee jenn jigéen ji da ngay indi haadihi. bu dee mbooloo mu jigéen ma amutum xel da ngay indi haadihi. haadihi buyutun haadihi sayaaratun haadihi sayaarat. asmaul isharati lil baidi gayril aqil bu bëggee junj loo xam ne dafa sori te amul xel léegi nga weesu mooy lil qaribi gayril aqil loo xam ne dafa jege te amutum xel. waaye nag bu bëggee junj lu nekk fële te amutum xel nooy def mu ne la bu dee génn góor ga da ngay indi daalika ni ki daalika loolee baytun kër la. mu ne la bu dee mbooloo mu amul xel ma te sori nag nga ne ko tilka ngay indi ni ki tilka loolale buyutun te moo ko na ngay waxee génn jigéen dong ñooy am. fee da nga ne woon tilka taalibatun fii nga ne tilka buyutun ndax mbooloo mu amul xel la. fañ jegeeg fañ soree ñoo ci am ñoom mbooloo mu amul xel ñoo génn jigéen ji rek ñooy am. tilka mooy junj jenn jigéen mooy junj itam mbooloo mu amul xel. nga ne ko waaw su ma bëggee junj lu sori te amul xel nag lu sori te amul xel tey jigéen boole ci léegi nga weesu léegi zalika baytun tilka buyutun mooy góor. bu fekkee dafa nekk jigéen nag mu ne da ngay indi tilka rek ba tey ni ki tilka loolu de sayyaaratan oto la oto bi amul xel waaye mook tilka taalibatun dong ñooy am. nga ne su ma bëggee junj mbooloo mu jigéen te sori ñu jigéen ñoo xam ne dañoo sori te amuñu xel mu ne da nga indi tilka rek ba tey tilka sayyaaratan. gis nga fii moom ku amul xel moom zalika ji rek moo ci nekk góor moom ci cosaan waaye gis nga bu dee mbooloo mu amul xel te doon góor da nga indi tilka rek jenn jigéen tilka buyutun. bu dee jenn jigéen ju amatum xel te sori da nga indi tilka rek. bu dee mbooloo mu jigéen mu amatum xel te sori tilka rek nga indi nga tilka ji moom du soppi ko mu ko haadihi. loolu kon mooy bindu ad darsu as-sadisa ashara bindu fukkeel bi ak juróom-benn. wasalaamaaleykum wa rahmatullah bul fàtte abonné partager ak sem bul fàtte tamit like.